asalaamaaleykum mbokki àddina mbokk yi am ak seen bii di Géwël Noble TV dellusiwaat nañ comme nañ ko baaxoot dafa xam ngeen ni jaaru Daaru Saam jub si na loolu la waral njabootuk Serigne Massamba Diop Sam gépp di waajal bis bu am solo loolu la waral ñu leen di digtal lu am solo mooy nar na leen indil lan mooy Daaru Saam ci boromi xam-xam kon bu leen taaxeerloo indi leen kàddu Serigne Alawa ak mbooleem njabootuk Cheikh Massamba kon laa leen kolos bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi réew mi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan suñu borom boole ñu baal maa ngi fii ci Daaru Saam ci néeg sëñ Massamba Diop radiyallaahu anhu. waaw koy jërëjëf Serigne Alawa ci nuyoo bu am solo boobu waaye Serigne Alawa mbokk yi la bàyyi xel ci seen bii di Géwël Noble TV tey buñ bëggoon a xam lan mooy cosaanu néeg bii lan la ñuy wax. lan mooy taarixu néeg bi lan moo sabab néeg bi ak lan moo waral néeg bi am ci kër Serigne Massamba. néeg bi li ci saanam mooy sëñ Massamba Diop ci la dëkkoon ci néeg bii moo doon néegam néeg bu mag la woon bi mag ñëpp ci lañ ko xamal ba ci gone yi biñ demee nag bay defar kër gi di ko soppi ni xew ci jamono dañ ko beral ko kër néeg bi moom kenn jëlee ko fa mu nekkoon dañoo ko ñëw tabax ci biiram rek léegi moom lañ tuddee nag. daaray kaamil def ko far muy néegu gis ngeen ko nii alxuraan rek ak xasaayid moo fi ne loolu mooy cosaanam sëñ Massamba nag jaam na fi yàlla lu ne def na sëriñ bi ñu daan wax sëñ Abdourahmane Lo dañoo wax ni wala boog daan naa fi laa ñaari rakka alxuraan noonu la ko daa def téereb kaw bi rakka bu suuf bi rakka bu ñëwee fekk sëñ Massamba Diop ni moom man na loolu kenn def ko alxuraan waaye bi mu ko tàmbalee ba mu xëyee mu ne ku nekk la nga mën daal di wut lu mat nangam ci ngóor loo xam ne kenn xamul lu mu toll di ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf Serigne Alawa ci leeral gi nga leeral ci néeg bu am solo bi waaye tey boo doon indil kan mooy Serigne Massamba Diop Sam nga baaxee ko mbokk yi lay bàyyi xel ci seen bi di Géwël Noble TV ku Serigne Alawa kàddu gaaw. man nag sëñ bi li ma ci xam ndax fekku li nga ci xam du bari waaye nag ay njabootam laa jaxasoolan ak lëf ci rakkam ko yox sëñ Abdoulaye Diop ak njabootam si Baye Serigne Diop suñu Bassirou Diop ñi ñëpp ku ci ne jaxasoo na ma ak yow li ma xam ci moom daal mooy ay xekkam yoo xam ne lu mu daan waxtaane yu am njariñ ndax te fekkee dafa mën na jàng ba nga xam ni moom suñu Massamba taalibe gi sax yéeme woon na waaye jàng la dàqal ñëpp ndax daa wax naan jàng sa kàcc sa jàng li bu baax nag jàng sa kàcc sa loolu daan wax nekkan koo xam ni ku mu layool yee la ndax dëgg rek la ko yàlla xëy na ku dëggu la woon am na ay xekkam yu mu defa nag ku ñuy wax sëñ Mat Jaw Paxa mag ñi ànd nag moom ñoo ma ko nettali xam nga sëñ Mat Jaw Paxa dafa mën a jàng ba dañoo wax ne mooy sultaan xaarifiina sëriñ bi nangul ko xam-xamam itam mu yéeme lool nga xam ni ku ma sa tëreek bu la jàggee nga xam ne moom yëmu la kenn ci xam-xam léegi nag bi yàlla dogalee nag benn ñoon ko benn téere mu xool di jàng téere ba yàgg mu gis ci benn baat mu ni baat bi du arab ñu ne ko téere bi Sëñ Tuubaa ko bind mu ne ko mën a bind rek du arab man li arab rek xam naa ko ñu daal koy woon sëñ bi ni ko sëñ ma jël nee na baat bi du arab sëñ bi xool ko leen wax la dëgg du arab turu ab dëkk laa du baatu arab waaye ab rëbb yàgg naa diir lu mu jëmul bi mu ko defee nag mu daal di mu si boppam dal di ni sëñ bi moo ma sànni ci géej gi sëñ Tuubaa ma sànni ci géej gi waaye bi ma ci sànnee yëgatuma fu lu ma gën a tooy sëñ Massamba dañoo wax ne daa baaxoon balaa wax day daas bañ yi mu daal di këj bañee ni ko ab rëbb de ab mool de lañu koy nawee du ngemb lu tooy la mu génn ci géej gi lañu koy nawee ne mu ni cell ba yàgg ma ko Massamba fa doon jël sa tontu li mu ne ko dama koo naaslu xam nga kooku daaneel na ko foofa njëreem itam nekk na fa sëñ bi daan wax naan sëñ Ibra Kumba Sil wala boog sëñ Daaru Asan Njaay radiyallaahu anhu sëñ bi xëy ko ca këram ca njaareem nuyu ko ba noppi ñuy waxtaan ñoom ñaar ki ne góor yàlla nga ndax sëñ Asan Njaay moom sëñ Tuubaa la wax daa jubóog boroomam ñu waxtaan ba yàgg mu naa ne sëñ Massamba man de xam naa malaaka yooyu ñuy wax de raqi ba gàtt de ñu naan ñuy bind yi wi kii bind safaan de xam naa kii bind safaan de dana fi ne ba jan safaan du bind dara de
sëñ Masamba ne ko ah mu ne waaw mu ne ko man de xanaa dina bind waaye dara du fanaan de mu ne ko Masamba de maa la jëkk a wax waaye yaa ma dàq wax xam nga wax yooyu dafa yéeme koo xam ne ma na ci jariñu am na koo masanaa sëñ Masamba yaa ngi sa julli yu bari ak sa koor yi rek kawaay sëñ Masamba ne ko waaw si laa nekk la ndax man daa bokkul ak yow bu loon sëñ Tuubaa doo weesu sembu ñett te bu loon sëñ wet may dara waaw bu loon sëñ Tuubaa doo weesu sembu ñett te man bu loon sëñ wet may dara beneen bi daf ni Masamba ci juróomi atam la jàngi alxuraan waxoon naa ko fii benn kii bis yaa ngi seen bi juróomi atam la jàngi alxuraan ci fukki atam la mokkal alxuraan ci fukki atam ak juróom la ngéeju ci xam-xam ci ñaar fukki atam la denc soxnaam si jëkk te soxna si jëkk si ñu ko fi indi woon ci la wut ko fi wétali si ndax Masamba xamoon ko mut la ñaareel ko mut la awal la xam Masamba musta fay faat Masamba musta sembu ñett Masamba musta jëloo yetti àndar Masamba soxna musta ko ni jeex ci waar Masamba musta jaar si yoon ba nga xam tànkam fu mas a jaar mboolu topp si moom waaye lépp bu ma teel a xam sëñ bi sax mën naa see bañ a fekk loolu bu teel a xam sëñ Tuubaa nga xam ne taalib ak taalib yi kenn tolliwu ko ni moom mu nekk koo xam ni ñëpp a ko daan yéem sëñ Masamba ndax xam-xam bi ak dal gi ak fit yi te itam ni ma la wax rek xam nga loo amam xam-xam ak loo maanaam loo am daraja te sa xam-xam yëggu si dama foofu doo fa yegg waaye sëñ Masamba xam-xam bi mu ko boole ne kenn musta gis danaa wax naan jàng leen njàng sa kàcc sa loolu daan wax kon ku ne xam na ne du woon moroomam gone te it waaw kay yéen a ngi ànd ak seen bii di Gueweul Ndombul ba tey ci kàddu si Alawa Gadiaga waaye si Alawa bu bëggoon a xam tey Sëriñ Masamba Diop Sam ba bi sañ ci Daaru Salaam ak naka la ko sañcee nga bàyyi ko mbokk yi bàyyi xel seen bii di fii ci Daaru Salaam gi nga xam ne mag ñi nee ñu moom ba mu koy sañsit am na lu mu fi gis ba tax ma sañsi ko ndax sëñ Tuubaa ba ma ko nee dama bëgg nga dem Saam xabru sëñ Saam ba nga dëkk fa ci gàttal ba mu ñëwee bu nekkee njeng ba mu ko laajee njeng da ko ne njeng ak Saam day boo waree fos ba da nga fa mën a yendu ji mu ne ko loolu di daa sori mu ñëw fii Paleen gi den su réew Daaru Salaam bi mu ñëwee Paleen mu ne ko fa ma ne fii ne moom boo dawalee fa sax balaa sonn yegg fa mu ne ko loolu ëpp na mu ñëw fii ci Daaru Salaam gi fekk genn daqaar moo nekkoon fii la ma bàyyi bi laa Jóob wax ci wetu ko sëñ Abdou Wahab Jóob gi nee na sëñ bi ñëw nee moom nag bu ma saa di liggéeyloo gone yi day ànd ak ñoom ba ca tool ya ndax ne gone goo nekk la tudd ne léegi mu ñëw toog ci lal benn darab ci daqaar gu foofu di naafila ak a def ay listixaaram xale yu jóge jambal gi yama dëkk ay xale yu jóge fa ñëw di yett ñax mu ñëw nuyoog moom ba noppi ne ko mu leen fu ngeen jóge ñu ko jambal lu ngeen def ne ko doon yett ñax de waaye ne doo bëgg a jébbalu ci yow sëñ Masamba leen gone du jébbalu gone def ko jébbale daal leen yeewi ñu dem waaye bi mu ñëwee mu ne googu listixaar daa mel na jàpp na ndax di foo dëkk ay nit fekk la fa di yett am ñax di ko defaru ne ay gone fekk la fa daa bëgg a jébbalu ci yow mel na ni googu listixaar jàpp na foofa nag bi mu mais nag sëñ bi ko daal toog jàkkaarloo ko xabru ba rek mu ñëw fii nag fii nag boo xoolee ci penku yëpp ci xabru bi waaye dana sëñ Tuubaa da ko jëkk ne sëñ bi saam de làqu na sëñ Tuubaa ne ko làqu du teel gis la mu del siwaat ba mu ñëwee nag mu sëñ Masamba nag loolu taxu ko ñu koy watuloo dañu laa dëkkloo waaw mu laa xam ne kon dëkk ñëw na mu dëkk fii moo tax Daaru Salaam lu wax ji bari nit ñi moom ñu baax ñi bari na waaye sëñ Masamba moom bari na ku mu yemalul moom nit nag foo féete nag loo fa wax danaa dem fa féete moo tax waaye man mag ñi ma dégg ñu wax ko ñëpp xam nañu du ko neex a roy ndax xam-xam ba fulla ja ak barke ba moom la kenn yorut yàlla ko yàlla fayal de sëñ Abdourahim Diop mii fi nekkit yàlla bàyyi ko fi tamit ko fan wu gudd sëriñ bi mu topp muy wayjuru sëñ bii sëñ Abdou Wahab liggéey na fi mooy tabarakallah sëñ Murtala ak njaboot sëñ Masamba yëpp ndax ñoom kenn da ci xamul caaxaan yéen ñii sant Diop nag man bu ma seen ku ma ci gis bu ma seen ñi kenn du ma gën ndax maa bëgg a baax loolu waaye bu ma seen yéen a may gën man waaw ndax nit ki bu dee sëriñ bu ma seen moo lay gën bu ma seen nag kenn du bon waaye bu ma seen yéen li ma baax rek ngeen gën ma askan nag boo ca bokkee te bokk ci
ca ñu mujj juddu na bul xëccoo dara na sant ba doy te nga jub rek waaw na sant ba doy te nga jub rek bu ko defee lépp loo bëgg a mu ñëw si yow dañëw si yow asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh. ok jërëjëf mbokk yi doon bàyyi xel si yéen bi di Gueweul Noble TV ñu indil la leen kàddu yi Serigne Arawa Gadiaga di ñaan yàlla ko yàlla yàggal ca wéral ko di kàddu yu am solo dégg ngeen lim indi ci Serigne Massamba Diop Sam waaye dégg ngeen lim indi ci néeg bu am solo bi waaye dégg ngeen lim indi ci sant Daaru Sam kon wéy leen di ànd ak yéen bii di Gueweul Noble TV incha allah rabbi ñu gën a dikkaat yi xamle leen kan mooy Cheikh Massamba Diop Sam kon abonné leen ca laal cloche bi ngir wér woo bu dugal ngeen mën ca